xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G kii di Abdoul Mbow te ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw premier ministre bi di Ousmane Sonko génnee daal di amal akub sortie daal di fàttali Sénégalais yi ci situation économique yu catastrophique yi nga xam ne moom la leen régime président Macky Sall bàyyilee réewu Sénégal ba noppi daal di leen di xamal que ne dinañ daal di tëgg benn plan de redressement économique kii di Abdoul Mbow daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan amal sorteem bi bu yëkkatiwuloon ay kàddu daal di koy jëmale ci waa parti bii di APR daal di wax que ne ñooñee ñoom ñooy dundaloo Sénégalais yi situation économique bu difficile bu ñuy daal di dund ne bu ko premier ministre bii di Ousmane Sonko waxuloon rek mu daal di xaru ne lu leer ba am nag moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko kàddu yu mu yëkkati woon daal di tuumal waa parti bii di APR ne kàddu yooyee daraa ci warul ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi de 2014 à 2024 ne réewu Sénégal lu mu amoon comme déficit budgétaire moo ngi tolloon ci 10 852 milliards de déficit budgétaire. nee nag si li ni mel waa régime président Macky Sall ay réalisation yu dul jeex lañ ci daal di amal ne TER bi BRT ak ay réalisation yu ñu seet ci réewu Sénégal yëpp ci déficit budgétaire boobee la ko régime président Macky Sall amalee ci réew mii di Sénégal. waaye ne waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ci ñaari at 4052 milliards de francs CFA. te ne kenn mënu laa joxoñ akub réalisation bi nga xam ne régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañ koy amal ginnaaw bañ leen tabbee ba léegi. nee nag si lu jëm ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne moom le premier ministre bii di Ousmane Sonko di wax que ne foofee lay sukkandiku di wax que ne waa parti bii di APR dañoo daal di yàq réew mi ne en réalité waa Cour des comptes amaluñu rapport bi. ne rapport boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko di ndamoo waa inspection générale des finances ñoom ñoo ko daal di amal ba noppi daal di koy jox waa Cour des comptes soo ko daal di certifié donc ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko day basé wu sur des faux di bëgg a gëmloo Sénégalais yi loo xam ne xaajul bay daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.